Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi si daan seen bi di Hamalma TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di amaat kontaan si yéen bu baax di leen wax ngeen gën di topp seen bi di Hamalma TV tey partager vidéo yi bu baax di leen wax na seen waxtaan bi jeexul woon desoon na troisième partie bi léegi xam naa da leen bàyyi ngeen suivre troisième partie bi incha allah jërë ngeen jëf. tabarakallahu ñaar ñi mu yebal tudd nañu leen kenn ki mu ngi bokk ci tabarakallahu waaw mu yebal rajul min bani Sulayma wa rajulun min Juhayna kenn ki ci bani Sulaym la bokk ki ci des bokk ci famille ci benn ci giir Juhayn ci la bokk. nee na bi ñu ñëwee nag laaj ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu yebal pour ñu jël si azaka gis nga rek fekk na booba jàngoro yi bëgg àdduna bëgg alal fees na ci xol bi sori na yonent bi amatul tarbiya àdduna jekku na ko tabarakallahu bëgg àdduna bëgg alal ferenkulaayu na ca xol ba nee na mu daal di nag xool alal ji ak li mu war a génnee azaka xol ba attanu ko mu ne seen lii daal daf muy niru lempo waaw daf muy niru lempo wala sax rakku lempo la muy nirool dem leen daal ba ma xoolaat waxtaan ak sama bopp ba xam ndax war naa génne wala waruma génne azaka waaw moom fàtte na xaat la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanaloon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne al makru wal xadiatu wal xiyaanatu fi naar nee na pexe nee na ak war ak wuruj nee na ku ñu nekk ci yow safara rek leen lay jëme waaw safara rek leen lay jëme waaw Seydina Abubakar daan na wax ne thalathun man kunna fiihi nee na ñett ngi ni yoo xam ne nee na ku ñu nekk ci yow rek nee na nga xam ne yàqu nga ba faw mooy albagyu wa nakth wal makru nee na bew ak fecci wëllëre nee na ak pexe waaw ak pexe waaw suñu borom wax na ci suratu Yunus innama bagyukum ala anfusikum waaw waxaat ci suratul Fatihi ne faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi mu ngoog léegi nag commencé na nag di firi wëllëre wa mu wëllëre woon te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw moom changé na xaat waaw mel ni yonent bi mosu ko ñaanal waaw léeg-léeg nag nga jëflanteeg ay nit ñaanal leen ba seen biir baax waaye rek ca ngay xamee ñi gore ak ñi gorewul tabarkalla ñi gore ak ñi gorewul Xaaruna defoon na ko yonent yàlla Muusa mu ñaanal ko ba mu am waaye mu mujj rek ne lii ma am daal ci sama expérience su bopp laa ko amee waaw moo tax sëñ Mansour daan wax ne léegi prise bi laa yor rek nee na ku ma gisatul rek rocci waaw bu affaire yi tagee nga dawaat dellu si waaye yonent bi dafa baaxoon ba nga xamante ni moom prise am day bàyyi mu dem rek waaye bàyyi googu nag moo bon waaw bàyyi googu nag moo sonal Saalaba bi nga xamante ni lànk na pour joxe azaka jooju yonent bi doon laaj ngir yàlla te yàlla laaj ko muy alal joo xam ne dañ koy delloo rek ci ñi ñàkk ci fuqaraawu yi léegi nag suñ boroom wàcce aaye bi nag tabarakallahu di wax ci Saalaba waaw di wax ci Saalaba boo demee ci suratu Tawba waaw aaya 85 75 76 ba ci 77 suñ boroom ni ci wax ak moom ne wa minhum man aahada allaha la in aatayna min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min alsalihin falamma aataahum min fadlihi baxiluu bihi wa tawallaw wa hum mucridun fa aaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima axlafu allaha ma wacaduuhu wa bima kaanuu yakdibun ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب
tabaarakallahu suñ borom nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ñu wëllëranteeg yàlla ne bu ñu yàlla may xéewal defal ñu taraanga daañu ca saraxe dimbali ci nit ñi dimbali ci miskiin yi ak fuqaraaw yi te itam daañu bokk ci ñu yiw ñu baax ñi nga xam ne tabe dafay nekk seen jikko dimbali jaamu yàlla yi dafay nekk seen jikko ba leen yàlla defalee xéewal googu lañu ñaan loo woon yonent bi ñaan ko mu am baxilu bihi dañoo mujj nay génn ca lañu waxoon wa tawallaw wa hum mu'ridun nee nañu wëlbatiku nag fetteerlu nee na du mooyu yonent bi nangootuñu dégg ndigalam nangootuñu dégg jëfe santaane yàlla loolu jur ca ñoom ak nifaaq mu di ak naafiq ci seen xol nee na ba keroog ñuy dajeeg yàlla te aaya bi mu ngi wàcc ci tabarakallahu Saalaba so demu ci suratu Tawba danga ko fa fekk mu mel ni bi aaya bi wàccee kaana inda rasulillahi rajulun min aqaaribi Saalaba amoon na koo xam ne mu nga ca jataay ba waaye nag ci mbokk ki jege ñaale Saalaba la bokk bi aaya bi wàccee fa samia dalik mu dégg aaya bi xam ne ci mbokkam mii la wàcc fa xaraja xata ataahu mu génn ca jataayu yonent bi nag ñëw ci Saalaba nag ne ko wayxaka yaa Saalaba woo naa sa toskare yow Saalaba yàlla day wàcce na ci yow daal di koy jàngal aaya bi Saalaba daal di ni fexet daal di jóg fa xaraja Saalaba xata ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam Saalaba daal di jóg ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ne ko yaa rasulallahi yow yonent yàlla bi ñëw naa nag indi azaka yi ma laajoon ndax dégg naa aaya bi yàlla wàccee ci man léegi nag ñëw na pour joxe si azaka ci waaye fekk na booba yàlla gedd na azakaam yonent bi ne ko azaka ju yàlla gedd duma ko jël nee na Saalaba commencé jël suuf si di ko sotti ci bopp bi ngir xam ne yonent bi gedd na azakaam gannaaw ba ko yàlla geddee comme yàlla gedd na nag xam na ne moom alku na jeex na waaw ndax nit mën na gëm yàlla ba pare waaye jëfam alak ko yal nañ ci yàlla musal waaw nit mën na gëm yàlla ba pare jëfam alak ko tabarakallahu bari na jëf yoo xam ne mën nga ko def rek yàlla soxlaatul sa dara waaw yàlla musal ci jëf yooyu yal nañ ci yàlla musal waaw di jullit waaye nag yàlla génne na la ci yërmandeem waaw moo tax ci jikko rek gis nga kii naye nekk ci xol bi moo ko gàllankoor nay waaw wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun léegi nag tasawuf moo lay defal tarbiya ba nga xamante ni maanaam waggu wurus ak waggu jamaa doo leen xàmmee doo xam ban moo ëpp valeur bu ñu tegoon waggu wurus ak waggu jamaa ne la ñaar ñi ban moo ci gën sañuloo wax ne jamaa bi moo gën waggu suuf bi waaw te buñ la ci jox rek nga doyloo ko waaw ndax yow jàpp nga ne jamaa du la jëriñ ndax njëriñ a ngi ca yàlla waggu suuf itam du la jëriñ njëriñ a ngi ca yàlla kon valeur bi mooy yàlla waaye du jamaa bi waaw su ko defee nag alal day dema dem ba dootul am place ci sa xol loolu la tasawuf di def waaye nag kii moom génn na ci daairatu tasawuf parce que lu tax ahlu sufa ñi nga xam ne ci ñoom la ñu jëlee tasawuf ñoom la yonent bi mbaaraloon ca jàkka ja ñoom ñu nga toog yonent bi di xutba ñuy dégg toog ak seen abaaye yu gàtt doyloo seen ñàkk ki jël yonent bi def ko seen idole def ko seen référence def ko seen royuwaay muñ ñàkk ga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muñ ko lool waaw jàmbatuñ ko benn yoon waaw kon di sarax ñu lekk tabaarakallaahu bu ay alquran wàccee ñu mokkal ko bu yonent bi waaye xadis yi ñu takk ko waaw bi fi jógee ñooñu ñoo doon nettali li yonent bi daan def di ko wax Saalaba nag bëggul bokk foofu moom li mu bëgg mooy am alal
te am na ci nit ñi ñoo xam ne dugg gi ñuy dugg ci tariqa dugg mu Saalaba la, dañ fay dugg rek pour am alal. waaw bu leen sëriñ bi ñaanalee ba alal ji ñëw jeex na loolu leen fa soxla, waaye soxlawuñu leer gi jóge tabarakallahu ci kilifa gi di dugg ci ñoom, soxlawuñu ko. soxlawuñu tarbiya bi jóge ci sëriñ bi di dugg ci ñoom, soxlawuñu ko. li ñu soxla rek mooy nañ fa jekki ci wàllu àdduna. waaw moo tax ci bari lekk ga la ñuy wax ak rafetaayu tabax yaag rafetaayu tali yaag mbiru àdduna yooyu. bu ñu demee ba moom la ñuy jàppee dëkku diine nga xam ne kon tabarakallahu sirru bañ daan toppe mag ñaa ngi tox. waaw te loolu nag musiba la, yàlla ñu ci yàlla musal. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na Saalaba ne ko tee ngaa xool ci man. waaw danaa toog weer sama kër cin du fi takk. waaw ñaar yu ñuul yi rek. waaw naan tuuti soow lekk wala lekk tàndarma naan ndox jeex na. waaw te am naa sañ-sañu yàlla bëgg gi mu bëgg ak lim ma may ci pouvoir, su ma neexoon montagne yi ma def leen wurus, waaye nag préféré naa dëddu àdduna ndax alal baaxul. mu ngi noonu Saalaba jël suuf sa nag di def ca bopp ba. waaw fa jaala Saalaba yaxtu turaaba ala rasihi wa wajhihi, muy sotti suuf sa ca kaw bopp ba ak ca kanam nga. waaw dégg nga fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga ne ko lii day mooy sa jëf, ndax digaloon naa la waaye topploo ma. xon naa la ko de, xon naa la alal baaxul, lii nag la la jural mooy yàlla gedd na sa alal te xam naa ni du ko jëlaat. moo tax bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na azakaam yàggul rek yonent bi génn àdduna, di mu génne àdduna mu foog ne xëy na Aboubacar dana war a mën a jël azaka ji, mu daal di ñëw ci Aboubacar ne ko man kat dama tuub, li mu bëgg daal mooy joxe azaka. Seydina Aboubacar ne ko duma ko jël mukk, ndax azaka joo xam ne yàlla da ko gedd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gedd ko, man Seydina Aboubacar duma ko jël. dégg nga bi Seydina Aboubacar génnee àdduna mu ñëw ci Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu ne ko daal azaka ja nga xamante ni yonent bi laajoon na ma ko, moom laa la bëgg a indil, ba léegi maa ngi ko téye pour jox la ko. Seydina Omar ne ko azaka joo xam ne Aboubacar jëlu ko, yonent bi jëlu ko, yàlla jëlu ko, bu ma ko indil, bu ma ko fi gisati. waaw bi Seydina Omar génnee àdduna tabarakallahu yàlla dogal Seydina Ousmane falu, mu indil azaka ji Seydina Ousmane. Seydina Ousmane itam wax benn kàddu ba rek, mooy kàddu ba yonent ba waxoon, asaka ju yàlla gedd. nee na man Ousmane duma ko jël, ndax yonent bi gedd na ko, Aboubacar gedd ko, Omar gedd ko. moom Saalaba nag mu ngi génn àdduna ci jamonoy Seydina Ousmane, ci xilaafa Seydina Ousmane ci la génn àdduna. halaka Saalaba fi xilaafati Ousmane ibni Affan radiyallahu anhu. fanzur ila suui caaqibati gadrihi kayfa adaaqahu wabala amri. kon nit ku ne war nga xool, nee na sa mujj ko wor, ndax wor képp koo xam ne def nga ko sa mujj du rafet. te ñu bari ñuy war ala lay tax ñuy war. waaw inna allaha la yahdi kayda alxaa'iniin. gis nga boo dee def lu rafet def ko rek te yàlla tax. waaw gis nga lu rafet loolu même bu la ko nit ñi fayul yàlla dana la ko fay. waaw ndax yàlla nee na duma sànk mukk jëfi ku def lu rafet. waaw benn waaye dañ ne ko yow ñi ngay teral di leen defal njëkk kenn du la ci fay. mu ne waaw buñ ma fayul yàlla fay ma. li tax duma metti mooy aaya bi inna allaha la yudii'u ajra al muhsinin. mu ne ko
lii tax nag war gi itam duma metti mooy inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin waaw kon kii doon rey warkat la waaw moom bàcc mi doon rey warkat la moo tax yàlla tabarakallahu jubalul pexeem waaw la mu bëggoon a jël jëlu ko tabarakallahu te yàlla feeñal na ko ki mu faat nag waaw bis boobu mënu ko woon a jéggi même bu ko reyul woon leneen dana ko rey tabarakallah waaw waaye rek war baaxul inna allah la yahdi kaydal xaa'iniin moo tax kon nag bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yi waaw buur yi ko bëggoon ba mu jaraloon leen lu ne dem nanu ayna almuluku allati kaanat musaltanatan xatta saqaaha bi kësil mawti saaqiha ayna almuluku allati ana buur yi nga xam ne kaanat nekkoon na ñoom buur yooyu musaltanatan di ñu nguural jox leen pouvoir ñoom de nekkoon neen fi xatta saqaaha ba xëy nandal leen nee na bi kësil mawti nee na xatta saqaaha bi kësil mawti saaqiha xatta saqaaha ba nandal leen saaqiha aji nandalam dégg nga bi kësil mawti nee na ci kaasu dee kon daa tarka nan na yaa ngalawaay bul jëng ila dunya jëm ci àdduna wa ma fiha ak lépp lu nekk ci biir àdduna fal mawtu dee la shakk sikk nekkul ci ne yuf nii naa moo ñuy jeexal maas par maas ba ñu jeex tàkk wa yuf nii haate mooy jeexal àdduna gis nga fii ñu nekk nii na la leer ne dee duñu fi bàyyi dee moo jeexal maasu yonent bi ba ñu jeex tàkk mu jeexal ña ca topp ba ñu jeex muy jeexal ay maas di jeexal ay maas di jeexal ay maas ba léegi ñoo fi toog daan nga dégg maasub Alaaji Malik daan nga dégg maasub Cheikh Omar Fouti daan nga dégg tabarakallahu maasub sëñ Babacar ba ci maasub ñoom maam Alaaji Abdu nga xam ne tey jii ña tolloon noonu at ak Alaaji Abdu daanaka kenn dundatul wala ñu ciy dund ñu néew lanu maas yooyu yëpp dee moo leen jeexal kon nag comme ci jeex ngay mujj àdduna bi itam ci jeex lay mujj kon nag képp koo xam ne da ngay toxu na nga waajal fa ngay toxu ñun ñëpp daañu toxoo àdduna jëm àllaaxira kon àdduna du kër kon laa tarkanan na nga lawaay bul jëng ila dunya jëm ci àdduna ji nga xam ne dafa jegeñ jeex nga xam ne léegi mu jeex wa ma fiha ak lépp lu nekk ci biir àdduna ndax fal mawtu dee la shakk sikk nekkul ci ne dee googu yuf nii naa moo ñuy jeexal wa yuf nii haa te mooy jeexal àdduna ndax àdduna day tukkee nee na li kulli nafsin wa in kaanat ala wajalin min almaniyati amalun tuqawiha nee na li kulli nafsin ñeel na bépp bakkan nee na amalun ay mébét yoo xam ne tuqawiha moo koy dëgëral fii ci àdduna bakkan bu ne buñ ne am nañu war a dee déwén bakkan bu ne jàpp nga ne sa moroomay dee waaye yow doo dee waaw bakkan bu ne yaa ngay jàpp ne amaguloo alal waaye danga ko am waaw amaguloo alal waaye danga ko am mébét yaa ngi ci sa kanam rek waaw tax nit ñi génn di bërti rek fu ne ñu jëm fa ngir tabaarkalla mébét yi taxaw ci suñu kanam di ñu dig lu ne waaw ba xëy rek fan yiñ fi am jeex nee na li kulli nafsin ñeel na bépp bakkan amalun nee na ay mébét tuqawiha yoo xam ne dina ko dëgëral fii ci àdduna wa in kaanat donte nekk na moom bakkan boobu sax ala wajalin ci jàq léeg-léeg minal maniyati ci dee léeg-léeg sax bakkan bi jàq ci ne dee am na ba tiit ca waaw surtout nag buñ la tàggee ne la diw sàngam génn na àdduna muy mbokk mu la jege soit ka xarit la wala dëkkandoo la wala muy wayjur wala muy doom da nga ci tiite waaye nag suñu ko dencee ba noppi rek léeg-léeg sax nit ñi balaa ñoo denc gunge ba sax
ñu ngay waxtaani politique wala ñuy waxtaani football wala ñuy waxtaani leneen. waaw ndax ñoom jàpp nañ ne daal waa ji dem na waaye ñoom demaguñu ndax mébét ñi nga xam ne ñoo leen di dëgëral di leen wan ne leen jógeegu leen fii ci àdduna. su ko defee àddunaa ngi noonu soo ci nekkee bëgg ko lool moo lay dugal ci musiba yu bari. musiba yooyu moo lay dugal nag mooy tax doo mën a préparer tukki bi nga xam ne moom la mag ñi bëgg. waaw ndax dañu wax ne nit ki léeg-léeg dafa war di tukki boo xam ne day jóge ci àdduna jëm àllaaxira te fekk mu ngi dund. waaw mooy lan di jëf yi àllaaxira loolu mooy tukki bi. su ko defee loolu dana la dimbali ba ngay rëcc àdduna di jege mag ñi ndax boo commencé xalaat mbiru àllaaxira di xalaat yëfa ne tabaarakallaahu day waral ngay jege ñi nga xam ne ay góoru yàlla lañu. ñooñu nag soo leen jegee mën nañ la defal nag tarbiya boo xamante ni gàkki jikko yooyu nga xamante ni ñooy faral di gàllankoor nit ki ba nga xamante ni àdduna mën na koo indil musiba mën ca mucc. moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ci waxtaan wi ñu génn waxoon na ne dañuy moytu kiiraay nag buñ ko dee wax mooy xijaab yi nga xam ne mën na la indi li problème. lekk gu bari ak naan gu bari wax. waaw wax ci football ba wax ci politique ba wax ci yenn xew-xew yi. waaw bari nelaw. waaw tubaarkàlla si Cheikh Tijaani daan wax ne nit ku ne sa fan yi nga fi am mooy sa capital lu dund. waaw ndax dund bi commerce la. nee na fan yooyu nag nga feesalee ko ay jaamu yàlla nee na mooy sa bénéfice u àllaaxira. nga fexe ba minute bu ne nga su jootal ci yàlla wala nga jàng ci alquran wala nga dox ci mbokk wala nga jubali ci ñaar ñu xam ne seytaane dox na seen diggante wala nga nekk ci sa aajo mbokk jullit pour mu faju wala nga seeti ci ku feebar wala nga julli ci wala nga zikar ci nga xam ne yooyu yëpp ay tiyaaba la yoo ciy gañe. nee na mooy sa bénéfice. kon su fekkente ne dañ la wax ne la yaa ngi 6 heures na la leer ne balaa 5 heures a jot 6 heures bii na nga ci liggéey loo xamante ni tabaarakallaahu balaa 7 heures a jot na nga ci liggéey loo xamante ni bu 7 heures jotee da lay leer ne 6 heures bële kat bénéficié wu nga ci. 7 heures ñëw nga jàng ci alquran 8 heures ñëw nga tabarakallahu toog def ci say laa ilaha illallah wala say istighfar wala salaatu ala nabi. waaw 10 heures ñëw tabarakallahu fekk am na ñaar ñoo xam ne seytaane doxoon na seen diggante nga sol sa dàll dem toog def islaahu zaatul bayn wax na mu gën a rafetee na mu gën a baaxe ba yàlla dogal seytaane ba nekkoon seen diggante génn. wala nga seeti ci ko feebar waxtu yooyu ngay jëfandikoo te waxtu wu ci nekk danga ci def benn xeetu njekk benn xeetu tiyaaba bu bokkut ak ba nga def ci 6 heures ak bi nga def ci 7 heures ak bi nga def ci 8 heures benn bu ci nekk am na loo ca gañe. Cheikh Tijaani nee na loolu mooy sa bénéfice capital bi nag mooy waxtu yi la ci yàlla jox.
kon waxtu wu ne war na mën a génne bénéfice boo xam ne danga koy dénk sa bàmmeel. waaye te nag bu fekkee yow da nga toog ca carte ga ca weran dégg nga di wax loo xamante ni dara amu ca njariñ, wala nga toog ca football ba dégg nga muy waxtu yoo xam ne dara amu ca njariñ, wala nga nekk ca làmb ja muy waxtu yoo xamante ni dara amu ca njariñ tabarakallahu, wala muy waxu kasewa yoo xamante ni comme ni ko sama mbokki comédiens yi léeg-léeg di defee. waaw toog di wax yoo xamante ni doo ca am tiyaaba doo ca am dara. moom la Seydi Hadji Malick Sy daan wax ne tarku ma la yaani, nee na ab jullit bu waxee rek dañ ko caa war a bindal tiyaaba. waaw bu caa war a bindal tiyaaba tabarakallahu, waaye di wax loo xam ne bàkkaar sax leen la ciy bindal. waaw daanaka jaru ko, ndax waxtu yi ñu am mooy suñu capital. léegi nag suñu commerce nag àllaaxira la, mooy lan waxtu yi neen fexe bu muy jural ñu ay bénéfices yoo xam ne dañ koy dénk suñu bàmmeel. bénéfices yi nag mën na làmbu njëriñu àdduna ak àllaaxira, ndax nag mën na nekk xajaratun bi darbatayn. waaw ndax nit ki mën na xëy 8 heures ba 8 heures, nga xam ne 8 heures la génn këram dem liggéeyi, 8 heures lay wàcc. farata boobu ko génnee mu dem daani dooleem ngir njabootam, loolu lépp tiyaaba la boo xam ne doonte dana ci feesal biiram, doonte dana ci am alal joo xamante ni mën na caa tabax kër wala mu jënd ci yére bu mu sol, am noonu itam la ca amee tiyaabu boo xam ne denc na ko ci bàmmeelam. ndax yonent wax ne bëri na bàkkaar boo xam ne julli du ko far, azaka du ko far, aji màkka du ko far, dégg nga nee na ñaq ngir dundal sa njaboot rek ko koy far. kon liggéey bi sax jaamu yàlla la. kon tabarakallahu mbokk yi dama góorgóorlu, ndax Cheikhu Tijaani nee na taalibe bi dafa war a nekk doomu waxtu, te mooy lan bañ a bàyyi rek ay waxtoom ak taam di dem ci loo xam ne amul njariñ. ñu góorgóorlu ba moytu yi nga xamante ni dafay tax sa jëf yàlla du ko nangu. mooy lan di yittewoo ayibi nit ñi fàtte sa ayibi bopp. waaw al istigaalu bi uyubil xalq. bi ci topp mooy wow xol ba amuloo yërmande. am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañu wax ne mer sax mën naa defloo nit ki dara, waaye koo xam ne kenn merloowu la, kenn defu la dara, nga mën a tiim nit rendi, wax dëgg yàlla xol bu wow koy def, te loolu jàngoro la. waaw loo xam ne yaa ngi ko fanaanoo muy ay pexe, te kenn tooñu la, ci bëgg-bëggu àdduna rek nga ko teg. waaw ci ay dërëm yu ñàkk fayda. léegi réew mi dañuy foye bakkan yi, te bakkan dafa foor ci yàlla. kon nag jàngoro bii mu ngi ci réew mi muy xaswatul qalb. xaswatul qalb bu nekkee ci xol yi, rey daf leen di yomb, te bu ñu meree rey, bu ñu merul rey. waaw nit moom bu fekkee dafa mer sax rey, ñu ne xëy na seytaane dugg ca xol ba, waaye lii moom ayib la yàlla nañ ci yàlla musal, muy xaswatul qalb. xubbu dunya, bëgg àdduna, néew kersa, tooñ ak tuulul amal. mooy koo xam ne foog na ne waaw mooy li dal président Amérique bi rek, moom daanaka li xale yi di wax jooyul dara. waaw lii daal moom la doon wut, foofu am na ko. koo xam ne loo yootu rek yàlla jox la ko, loo yootu rek yàlla jox la ko, boo ne yàlla bëgg na la, gëwuma ko. waaw jullit léeg-léeg ay mbiram day dëgër. waaw léeg-léeg yàlla teg ko feebar mu onk bay bëgg a dee. waaw léeg-léeg yàlla teg ko ñàkk, tabarakallahu
mu metti lool mu toog di ko muñ. waaw léegi bëri na ko la romb nga foog ne jeexalul dara fekk la muy wéyee tabarakallahu ngor rek lay demee. waaw fekk natt yooyu la yàlla di teg mooy wéral bëgg gum la bëgg. waaw mais bëri na koo xam ne tey bañ gu ko yàlla bañ moo tax mu yombalal ko lépp. gis nga Saalaba waaw alal ji bari na gis nga moo gën a gudd fan yonent bi gën a gudd fan Seydina Omar gën a gudd fan Seydina Aboubacar. waaw ci xilaafa Seydina Ousmane ci la génne àdduna macha allah te jéppi bi ko yàlla jéppi taxul mu nangu alal ji. kon juróom benn jikko yi nañ ko moytu yitte woo ayib bi nit ñi te léegi moo nekk ci média yi revue de presse yi da ngay xool ñu ci bari li ñu bëgg rek mooy ñu weer benn doomu aadama benn jullit wala suturaam xaweeku ba ñu dem ci rajo ba wax ko fa. waaw am na ñoo xam ne da leen di jaral sax ñu koy gëstu. waaw am na ci programme yoo xam ne dañuy gëstu ayubi nit ñi. ayubi jullit sa bët dafa war a fakkastaloog moom waaye warul nekk lu muy wut ba gis ko. ndax boo demee ba loolu nekk sa yitte na la leer ne boo jullee yàlla du yéegal sa julli. waaw képp koo xam ne sa yitte mooy yitte woo ayibi nit ñi te loo ci xam waxtaane ko bu yitte woo ko xam ko sax ne tekk jaadu rawatina nga xam ko ba pare di ko waxtaane. waaw jullit suñ borom nee na ku ko suturaal yàlla suturaal la ëllëg yawmal xiyaam. waaw xol bu bon xol bu wow tubaarkàlla bëgg àdduna néew kersa mën a tooñ gudd mébét juróomi jikko yi yonent bi ne na ku mu nekk ci yow benn rek bu nekkee ci yow boo jullee yàlla du nangu boo waree yàlla du nangu boo joxe àllaka yàlla du nangu. kon nag nanu dellu ci awraatu mag ñi jël tariqa yi laaj charte yi tabarakallahu seet ñi am ndigal ñu jox ñu ko ñu mën a tarbiya suñu bopp ci yoonu mag ñooñu ci la ñuy mën a muccee ci jikko yi le wa illa ñoom ñëppay yem da ngay foog ne yaa ngi ci dara waaye boo dee yëg ne ndeke nekkoo woon ci dara. kon tabarakallahu mbokk yi ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp tabarakallahu di baalu àq ñëpp di gërëm maam Cheikh ci liggéeyam bu rafet bi maam Cheikh Diop tabarakallahu di gërëm soxna Khadija ñima ba di gërëm borom rajo bi tabarakallahu di gërëm soppeek xarit yëpp aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal seen émission al hidayatu min al kitabi wa sunna